dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. waxtaan wi nag ñu tànnoon thème bi ñuy wax wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit fas yéene ci ànd ak borom xam-xam bu mag mooy Sëriñ Bassirou Faye nga xam ne ñu ngi jànge Égypte nekk di jàngalekat di yarekat waaye bokk ci waa kër sëriñ bi moom lañu tànn mu fas yéene defal waxtaan wi xam-xam nag ci yoonu murit ku ne xam ne Serigne Touba ci daara la nekkoon Maam Mor Anta Sali mi waajuram daara la yoroon kon ci jàng ak jàngale ci la nekkoon ba digalul suñu borom ñëw digal ko mu boole ci tarbiya muy yar mu boole ñaar yi muy jàngale ak yare dëkk bu mu mës a sañc ñaar yooyu la koy boole mooy jàngale ak yare ñi mu yar ñëpp yi ci loolu la leen yar gannaaw biñ ko noppee gi ci zahir ay waa këram yëpp ci jàngale ak yar nit ñi ak defar leen ci lañu nekk ba suñu jàmbaar bi tedd dem suñu sëriñ bu mag ba sëriñ Saliou gis nañ waaru rëy bi ci bay ci jàngale ak yare yàlla na ko yàlla doon lay fayal kii di sunu yaakaar yi di sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne Mourtala di koy ñaanal mu yàgg te wér te àggale moom it foofu rek la teg tànkam ci jàngal nit ñi ak yar leen waxtu bu nekk ku gis taxawaayam ci ni mu yore daara yi ko Serigne Saliou bàyyi nga xam ne loolu yitteel na ko lool waxtu bu nekk bëgg na li sëñ bi bàyyi ci loxoom mu yokk ko gën koo taaral ba ndongo yi nga xam ne ñu ngi ci loxoom ñëpp lañu bëgg lépp ñu am ko loolu it moo tax mu andi daaray Ngaaw ji nga xam ne dana ci ñëwaat nekk daara yoo xam ne nii dañ fay jàngale lépp loo xam ne dëppoo na ak jamono ak bépp xam-xam bu am njëriñ ngir waajal ndongo yi bu ñu mokkalee alxuraan ñu def ci ñoom lépp loo xam-xam te am njëriñ ak lépp loo xam ne jàpp nañ ne métier la muy mën a jariñoo loolu ci xalaatu sëñ bi la jógee te liggéey boobu tàmbali na ba mbokki taalibe yi ñu bari xam nañ kon ci gàttal rek loolu la ñu ubbee ngir jox Sëriñ Bassirou mu dugal ñu ci thème bi mooy wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murid ngir ñu bañ a yéex lool daal di dugg ci waxtaan wi xam ngeen ne niñ ko xamee at mu jot ci màggal yi dañuy tànn benn thème waxtaane ko mu doon yóbbalu màggal gi ni ko sëñ Maam Cheikh Fall waxe léegi nga xam ne ñaari xeet ñi ngi fi am na ñoo xam ne dañuy màggal ci bernde am ñoo xam ne dañuy màggal ci wàllu ruux te ku ne xam na ne lële mooy dëgëral aw yaram waaye ruux xam-xam moo koy dundal ak sell ak jaamu yàlla ci bunt boobu nag ñu tànnoon thème bi ñu tuddee wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit ndax waxtaane ko dafa baax li tax mu am solo mooy day tax ñi ko xamul xam ko te bàyyi ko xel ndax àdduna sépp ci loolu la taxaw mooy ci xam-xam ci la doomu aadama yi di rawante ci lay nation yi di rawante ci la lu am solo lépp nekk mooy xam-xam suñu waxee xam-xam nag ci lislaam liñ ciy jiital mooy xam-xamu diine
xam-xamu diine mooy xam-xam bi jiitu ci xam-xam yi ci lislaam bu weesoo li ñuy tudde ay xam-xami àdduna lépp lu ci liggéeyal diine moom it am na solo ndax diine du ko bañ ndax diine day woote li ñuy tudde xikma nag yàlla sunu borom daf ne kum ko jox jox na la lu rëy kum ko jox jox na la ngëneel lu rëy a rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di feelu wax ji daal di ne xikma mbir la moo xam ne xam-xam la waaye dafa réer puso bu réer la dañ koy seet fépp fu ngeen ko gisee bu dee ci biir jullit ñi na ngeen ko jël bu dul ci biir jullit ñi sax jël leen ko te fexe mu njullite loolu mooy xikma kon xam-xam boom yi lañ bëggoon a waxtaane solo sim am ak nuñ ko war a jàppee ci yoon wi wàccuwaayam mu mel ni dañuy leeral ñaari baat li ñuy tuddee ak murit mënees na ko taarif maanaam xamle ci yar ak xam-xam mooy li ñuy tuddee a tarbiyatu wa taalim murit yar la waaye yar la boo xam ne dafa ànd ak xam-xam ndax xam-xam kese taxul ñuy wax Sëriñ Tuubaa moom bi muy wax ci xam-xam nga xam ne lim ci révolutionné nga xam da ko beesal ci buntu xam-xam mooy xam-xam bu àndul ak ragal yàlla xam-xam boobi amul solo kon xam-xam bala am solo day ànd ak ragal yàlla ndax nit ki bu ragalee yàlla ci lay jëfee jëf ju baax ci xam-xam boobu looloo tax kenn mënut ne ñiy def luy gaañ doomu aadama masalan jumtukaay yañ ko defee ci buntu xam-xam lañ ko teg waaye li tax xam-xam boo baaxul mooy yéene ju rafetut ja ak ñàkk ko teg ci ragal yàlla ndax ragal yàlla kat ku ko def boo xamee dara doo ci lor sa bopp waaye doo ci lor sa moroom waaye da ngay wëlbatiku di ko jaamoo yàlla sunu borom da ngay wëlbatiku di ko jaamoo yàlla sunu borom kon mënees naa wax ne xam-xam mooy yar ak njàngale ci yoonu murid ñoom ñaar dafa mel ni xaalis bu am ñaari xar kanam boo wëlbatee muy moom soo wëlbatiwaatee muy moom loolu la arab yi di wax ne wijhaani li umlatin wahida ñaari xar kanam la yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay faj aajo kon kenn mënta wax yoonu murid te waxoo ab yar waaye kenn mënta wax yoonu murid te waxoo xam-xam kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax da cee am ci ñoo xam ne ñoom li ñu jàpp mooy yoon wi yitte rek la waaye du yoonu xam-xam loolu li koy indi mooy bi sëñ bay wooteem bu rëy bi te fekkoon nit ñi di jàng waaye sëriñ bi woote daal di indi yoon wu bees boobu fekk na nit ñaa ngi jàng waaye yitte ji moo manqué sëriñ bi daal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jox ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars na nga yar njaboot gi ci yitte te bañ leen a yar ci am njàng kese loolu li muy firi mooy kon njàng am na fi mi ngi fi waaye njàng kese doyul faaw nit ki boole ci yitte ngir mbir mi sotti kon xam-xam liñ ci njëkk a jàng mooy day ànd ak yitte day ànd ak ragal yàlla ndax yitte mooy ragal yàlla kon da ngay xam ne ci bu teel Serigne Touba moom dafa ñëw rek ngir defar doomu aadama yi defar doomu aadama yooyu nag ci buntu xam-xam la ko jaar ak buntu yar kon yar ak xam-xam ñooy yoon wi nga xam ne képp ku bëgg a defar doomu aadama foofu rek nga ko mën a jaar nit ku ko bëgg a defar bunt bi nga ko mën a jaar mooy da ngay fexe ba mu xam da ngay fexe ba mu yaru soo ko beenee it mu baax da ngay fexe ba mu yaru nga fexe ba mu xam ñaar yi boo ko defee doomu aadama bi dana mën a yegg fu mu jëm waaye benn boo ci jël sàggane bi ci des dina am rëq-rëq boo xam ne dana feeñ ci kanam loolu Serigne Touba loolu la indi ci révolution maanaam ci wàllu xam-xam kon suñu waxee place du savoir yaakaar naa noonu lañ ko tudde woon ci tubaab moo dëppoo ci arab makaanatul ilmi palaasu xam-xam ci biir yoon wi noonu la demee te Serigne Touba yemul ci loolu ndax bu ñu waxee yoonu murid rek Serigne Touba la ñuy tàmbalee
Sëriñ Tuuba bi mu digalee doomu aadama yi ñu am yitte dafa warlu tam dimbali leen ci ay moyens yoo xam ne suñ ci jàppee loolu ñu bëgg danañ ci yegg. ndax xam nga bu njëkk ba ay téere amoon na fi, téere yi ñuy jàng yëpp mi ngi fi woon, yàgg naa ñëw Sénégal, nit ñi yàgg nañ koo jàng, téere yu jafe woon la nag. ndax loolu li ma tax ma wax ko damay bëgg a firi li tax sëriñ bi taalifaat téere yi. tey bu ngeen xoolee téerewu imam Sanusi boobu ci Mawaahibul Quddus, xam nga tawxiid la, nga xam ne day jàngal doomu aadama lan mooy dëgg wéetal yàlla sunu borom. waaye xeet niñ ko bindee woon bu njëkk ci texte dafay yàgg ba nga xam ne njàng dafa laaj léeg-léeg bu jamono doxee tuuti ñu beesal ko, daal di defaraat curriculum yi, dëppale ko ak ñi nga xam ne ñooy jàng, tollale ko ak seen xel ba nga xam ne objectif bu njëkk ba danañ ko mën a am ba léegi. nga gis Serigne Touba daal di jëlaat téere yooyu daal di koy taalifaat tuddee ko masalan Mawaahibul Quddus, mu doon ay mayi yàlla mu sell mi. waaye ci biir mayi yàlla mu sell mi mi ngi la ciy jàngal lan mooy tawxiid, kan mooy yàlla boo ko bëggee xam dëgg da ngay ñëw nga jàng ko. fekk sax njëkk mu lay bindal Mawaahibul Quddus bindal na la Tazawudu Sigaar nga yóbbaloo ko boo nekkee ndaw, mu bindal la Tazawudu Shubaan nga yóbbaloo ko boo nekkee waxamaane. boo yeggee ci benn dayoo bi mu jàngal la Mawaahibul Quddus fekk ñor nga tuuti ci tawxiid, dégg nga mu jàngal la niveau bi gën a sori. nga xam ne dana la fa jàngal ne la yàlla mii kat ku am la, jàngal la aw lay wuy wane ne suñ la waxee looy firndeel ne yàlla am na nga ne fii laa ko teg ak fii. ñu jàngal la ci biir téere bi ne la yàlla day moo fi jiitu ñëpp, waa nooy firndeele ne moo fi jiitu ñëpp mu jàngal la ko ci biir téere bi. jàngal la ne la yàlla kat dafiy des, jàngal la ne la yàlla ku wuute ak mbindeef yi la, jàngal la ne yàlla soxlawut kenn te ñëpp a ko soxla, mooy alxiyaamu bi nafs. jàngal la yàlla kat waaxid la, du ñaar du ñett du ñeent. bu noppee ci yooyu jàngal la li ñuy tuddee sifaatul maani ak sifaatul maanawiya, maanaam yàlla kat day dégg, day gis, day wax, dégg nga, waaye ci anam bu méngoo ak jëmmam. waaye nam koy defee sax mën nañ koo bañ a xam, waaye nga gëm ci sa pas-pas ne yàlla sunu borom day def yii. yooyu mu lim ko mu nekk 2 fukki melo, mu indi safaan yi ne la 2 fukki melo yi kat soo ko gëmee gëm nga yàlla, waaye boo gëmee safaan yi benn dong weddi nga yàlla sunu borom. loolu faw da ngay jàng ngir mën koo xam, boo jàngul doo ko mën a xam. loolu moo tax jàng am solo ci yoon wi, ndax bu ngeen xoolee ci jamono yu weesu sax di ngeen dégg coow yu bëree bëri. li koy indi mooy ñàkk a gëstu Sëriñ Tuuba ak ñàkk a càmbar Sëriñ Tuuba bi mu fi ñëw lu mu fi fekkoon, ak bi mu ñëwee ba ñëw lu mu indi lu bees ba tax ñu jële fi li fi ne woon indi li fi nekk tey. léegi nag boo bëggee delloo doomu aadama yi nag ca jamono jooju nga xam ne boobu sëñ bi ñëwagul, léegi lii Sëriñ Tuuba bind moo lay tontu. loolu nag tontu yooyu faaw da ngay dem yër téere yi nag mën koo xam. léegi loolu yóbbal la, boo yërul téere yi doo mën a xam li Sëriñ Tuuba wax. te Sëriñ Tuuba moom li mu wax moom mooy yàlla kenn la, yàlla rek la ñu yaakaar, yàlla mooy xettalaa kon bi, dégg nga. yooyu la Sëriñ Tuuba jàngal nga xam ko ci biir tawxiid. kon bi mu indee yoon wi jàngal na nit ñi li ñu war a xam ci wàllu pas-pas seen diggante ak seen boroom. kon bu ñu jógee ci poñ boobu ñu dolli ci rôle bi nga xam ne yoonu murit joué na ko, maanaam def na ko ci wàllum yar ak wàllum xam-xam. ndax bu ñu xoolee wàllu daara nga xam ne santar lay doon boo xam ne santaru yar lay doon. daara barab lay doon boo xam ne barabu yar la, waaye mboole seen yar ak jàng lañ fay def. bu ko defee nit ki dafay tarbiyaw ci wàllum alquran, ci wàllum zikrullahi, maanaam mën nga koo tudde jàng xasida,
ci wàllu li ñuy tuddee taalim nazari ci wàllu théorie tamit dafay jàng xeetu xam-xam yooyu waaye dafay jàng tamit ci wàllu pratique naka la ñuy defee xidma naka la ñuy liggéey ñaq di jëriñu ak ñaq di jëriñ sa moroom loolu lépp dañ koy jàng ci biir daara kon loolu kenn mënu ko wane ñàkkal fayda wala nga koy suufeel wala di ko wan ginnaaw soo xoolee taxawaay yu bari yoo xam ne mën nañ cee tudd ay misaal nga xool ci ay barab yoo xam ne ñu soqi ko ci yoon wi ñoo ko teg def ko ay barabu xam-xam yu bari yoo xam ne nit ñi dañ fay dem di fa jàngi di fa tëbbu di fa defar seen bopp ci wàllu ruux di fa defar seen bopp ci wàllu xel mën nga cee tudd daarul alimil xabir kër la goo xam ne dégg nga Serigne Touba moo ko sos xam nga sëñ bi moom ni nga ko xamee day sos ay barab bàyyi ko dem feneen lu ci ëpp ba mu ñëwee Touba nag Touba la sax waaye xam nga ne barab bu mu mas a jaar jàngukaay dafay am jaamukaayu yàlla dafay am yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ fay njëkk a def. su ko defee ci biir loolu xam ngeen ne mbir yi boo ko xamee ni mu waree nii ñu ko xamee nii nga xam ne noonu lañ ko waxee Serigne Mourtada Saliou mi ngi ciy bay waaram ndax liggéey bi nga xam ne da koo jële ci ay waajuram nga xam ne doonut lum sos waaye fi la ko fekk yàlla doxal mbir yi ba tàbbal ko ci loxoom ci lim ko jox loolu yi mi ngi ci di ci dox di ci wax di ci xalaat dégg nga ngir bëgg loolu maam yi daan def ak baay yi jële ko ci Serigne Touba moom it mu def ci lim ci war a def bay ci waaram fexe ba jàngal nit ñi fexe ba yar leen loolu tey moo indi jàngukaay bi ñu tàmbulee defar ci ngaabu ndax xam nga ne daara yi am na ñoo xam ne bu ñu fay ñëw ay tuut tànk la ñuy doon ñu tàmbali leen di jàngal ba ñu yegg ci benn dayoo bi diggante boobu àdduna am na lum laaj ci jamono yi ñu toll lu bokkul ak doxaliinu démb ak bërki démb ndax ab yarkat kat bokk na ci yitteem muy gàttandu doomu aadama yi fi ñu jëm ci biir gàttandu googu nag nga seetlu bu baax nga gis fi mu jëme nit ñi fi mu jëme gone yi nga xam ne bu ñu demee ba doon li ñu war a doon nu ñuy mel nu réew mi mel loolu la am solo mu am taxawaay bu am solo bu mu ciy taxaw mooy defar barab bu mucc ayib boo xam ne fii ci ngaabu dégg nga ci daara jafa ne woon soppi xar kanam gi ba mu méngoo ak li nga xam ne xew na ci jamono ba noppi téye cosaan yi nga xam ne moom mooy cosaanu yoon wi ci yar ak ci jàng bu ko defee ñooñi bu ñu fa ñëwee ñu toqiwaat leen continuer seen formation jàngal leen jàng li nga xam ne jàngaguñ ko ci wàllu xam-xam ci wàllu tawxiid ci wàllu fiq ci wàllu tasawuf ci wàllu gëstu ci wàllu lépp loo xam ne bu ñu nekkutoon ci barab bi dégg nga xëy na moom la ñuy jéem a jàngi feneen ñoom am nañ lu keneen amul ba noppi ñu jéem leen a taxawu nag ñu mel ni ñëpp mbaa ñu raw ñooñu ba fu ñu demati mën a bokk foofa nga xam ne moom foofu lay xalaate doomu aadama bi kat doo ko téye rek waaye boo ko téewee da nga koy jëriñ ngir jëmmi yàlla ndete sax looloo tax mu ànd ak yow moom buy ñëw ci yow day ànd ak yow ci àdduna ànd ak yow ci àllaaxira léegi nag njëriñu àllaaxira loolu dégg nga ci àdduna lay tàmbulee nga gis ni mu lay taxawoo ak ni mu lay teetee ak ni mu la bëgg a dimbalee ngir jëmmi yàlla nga xam ne bu la waxee leneen nga mën koo gëm ndax ku la jox ndékkikat su nee la xaaral di nga añ dégg nga di nga gëm ne di nga añ bu la joxee añ ne la xaaral reer di nga gëm ne da nga xaar reer kon fii lay tàmbuleeg yow di dox si yow dégg nga di la defar di la toqi di la former ba nga nekk nit ku baax ku yiw dégg nga ku mën a doxal àdduna ba boo fa jógee lu ñu la dénk nga mën koo ñoŋal mën koo lewal ci sa sellaay ak sa diine waaye mën koo lewal dégg nga doxal ko bu baax ndax sa xam-xam foofu loolu ci lay dox xam ne barab la boo xam ne suñuy wax tey jii ba wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit bu soobee yàlla
mën naa bokk ci barab yi nga xam ne dégg nga dañuy nekk faar ci loolu ndax yéene ju sell moo ko lal ak bëgg a dimbali nit ñi rek rawale leen ngir jëmmi yàlla ak wéyal njàngale moomu nga xam ne moom la sëñ Touba andi woon Serigne Saliou Mbacke nekkoon ci mbir yi ñëw ci ay loxoom mu téye ko bëgg koo wéyale rek muy wéy ba ilaa yawmi diin kon loolu njaboot gi war nañ koo xam ban taxawaay lañ war a am ci loolu ba taxawaay bi mooy du taxawaayu sax toog di ñeetaay mbaa xool rek waaye taxawaayu jëf dëgg-dëgg la war a doon taxawaayu jëf dëgg-dëgg la war a doon soo amee am xel nga indi soo amee luy jàppandal nekkin wi baax na soo amee luy tax dégg nga xalaat bi lu mu tuuti tuuti dégg nga karmat ko ñu mën koo jëriñoo ngir liñ ci bëgg mu mën a sotti rek baax na moo tax kenn du ci xeeb boppam te njaboot gi tam ñëpp moo leen njaboote kenn ko ci amoon xel mu rafet di ko wax ci luy jubal loolee dana ko taataan dana ko déglu lañ ca war a mën a jëriñoo dana ko jël boo lañ ci dut jëriñoo ñu bàyyi ko te da nga am tuyaaba yi ku bëggoon lu baax ndax ci lislaam moom boo góorgóorloo bëgg lu baax yow da nga am ñaari yool boo taseeg moom boo tasewut ak moom tam lu mu gàtt-gàtt da nga am tuyaaba yi ku bëggoon lu baax rek moo tax kenn ku ci nekk na xalaat ci loolu bàyyi ko xel xam ne lu sëriñ bi yëkkati la te dafa méngoo ak suñu thème bii ñuy waxtaanee lu sëriñ bi yëkkati la ci xam-xam la jëm ak yar doomu aadama yi loolu tam lim ñuy dimbalee ñu xam kii ñu àndal ku mu doon ndaxte soo àndeek sa kilifa sa sëriñ jox ko sa bopp jox ko sa njébbal mu lay teete di la yóbbu nga gis mu lay teg ci xam-xam di la teg ci yar li ngay njëkk a bàyyi xel mooy man naa xam lu ji ndax kat moom dalay wan aw yoon su la wanee aw yoon ba nga gis ko nga dem xooli yoon woowu foo ko mën a amee daara yi ñu am ci suñ biir daara ju ci ne lum gàtt war nañoo jëmmal jëmmi waxtaan wi tey fexe ba am benn banqaas boo xam ne ci njàng ak jàngale lay jëm ak toppatoo yar daara ju ne am ko ñu fexe ba nga xam ne tuut tànk yi ñu leen di yar ci diine di leen yar ci ak taalube dégg nga ba ñu màggee loolu fuñ mën a ne ndax loolu kat bokk na ak bëgg-bëggu Cheikh Mouhamadul Mourtada Saliou ndax bu sañoon képp ku ñuy tudd di ko tudd nit ku jàppandi lay doon te lii maye nit ku jàppandi nag mooy mu xam wàccuwaayu xam-xam ba noppi sóobu ko te bu ko yàlla dimbulee lam ca xam lu mu tuut mu di ko jëfe ngir jëmmi yàlla kon loolu ay mbir la yoo xam ne faw ñu yeggale ko waxe ko noonu ngir ñu xam taxawaay bi nga xam ne moom la daara ji am ci xam-xam su ko defee nag li ci des day nekk ay ndénkaan rek yoo xam ne mag ñi ak gone yi ak at yuñ mën a toll ndax boo waxee wàccuwaayu xam-xam ci yoon wi kat da ngay koy delloo tam ci Serigne Touba noonu ma ko waxee woon nga xam ne da daan bind ay téere di ko jagleel ndaw ñi ak waxambaane yi mooy ñi nga xam ne ci ay araf lañ toll boo leen waxul ay araf dégg nga ñoom duñ ko mën a xam moom la ñuy xam di ko xam ba màgg ci buñ ci màggee doo ko mën a jëfandikoo ni mu waree waaye am na ci mag ñi ñoo xam ne daan nañ bëgg a jàng te seen xel dafa weesu xami araf sëriñ bi da leen daan defal ay tomb ñu koy jàng ay tomb yoo xam ne da leen ciy jàngal wéetal yàlla ak tomb yoo xam ne da leen ciy jàngal fiq ak tomb yoo xam ne da leen ciy jàngal lan mooy ak rafetal seen diggante ak seen bopp seen diggante ak seen moroom seen diggante ak yàlla sunu boroom tomb yooyu tamit ni ma ko waxee léegi daara ju ci ne lu bari la mën nañ koo jël di ko jëfandikoo ñëpp di ko jëfandikoo ñu xam ne liñ ci soxla foofu mooy fu ci nit toll bu mu wax ne man mag laa dootuma jéem a xam lu dara sa yeboo ñu jàngal gone yi déedéet daara ji nañ jàngal gone yi mag ñi ñu jàngal leen ci seen niveau ñi leen mag ba fu mu sës kenn ku ci nekk na jéem a xam dara loolu laa doon mujje di ko def ay ndénkaan ndax xam naa niñ ko tëralee waxtu wi am na yeneen mbir yoo xam ne moo ci topp te sëñ Abdoulaat Bousso tam sëñ maam Cheikh ubbi woon na jotaay bi ba leeral lu bari sëñ Abdoulaat Bousso dabe na
waaye du ñàkk tam moom tam mu am lu mu ko tëjee loo xam ne mbooloo mi danañ ko mën a jëriñoo. jërë ngeen jëf, ñi ngi sant bu baax di gërëm ci teewlu gi. wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaara, nuyoo bi ak siyaara ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko te yokk ko wér ak kàttan te bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal maanaam lépp mu mottali ko. xam naa dañ ci barkeel lu tuuti te gàtt rek ndax sëñ Basiru moom moo waroon def waxtaan wi te indi na ko itam ci anam gu yaatu, anam gu leer itam loo xam ne doy na sëkk wax dëgg yàlla. xëy na njëlbéen nga sax am na lu ñu ci raw ndax xataayu yoon beeg li ci aju ñu koy jégalu. bu dee li ñu doon waxtaan nag tomb bi am na solo lool ndax xam-xam ci yoonu murid moom koo wax mën ngaa wax lu baree bari te du jeex ndax yaatu goo xam ne yaatu na ko. ndax sëriñ bi ci jëmbam buñ doon wax ci aw yoonu murid wala ñuy wax ci am njàngaleem ci ponk yi nga xam ne ci la ko tabax lañu tey njëkk a tudd mooy xam-xam. mees naa wax xam-xam, wax jaamu yàlla, wax ay teggin yu baax yu rafet, wax liggéey, yooyu yëpp di ay ponk yu dëgër ci njàngaleem sëriñ bi. waaye ba nga xam ne moom lañ cay jiital nag mooy al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ. xam-xam bu am njariñ mooy ponk bi jiitu wala keno bi nga xam ne moo jiitu ci li nga xam ne moom la sëñ bi jël tabax ci yoonam bi ak njàngaleem mii nga xam ne moom la ñu bàyyee. te xam-xam bu am njariñ weesuwut lu dul xam-xam boo xam ne day feeñ ci comportement nit ki, day feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay waxam. bu waxee ñu xam ne borom xam-xam moo wax, bu jëfee ñu xam ne lii kat jëfi borom xam-xam la. feeñ ci ay jikkoom, ci ab jëflanteem, diggam ak boromam, diggam ak ay moromam, diggam ak boppam. koo gis xam ne kii nitu yàlla la, nga xam ne aalim rabbaani lay doon. ku mel noonu moo taxoon sëñ bi di jàngale. kon ilmun naafi moom mooy li jiitu ci wooteeb sëñ bi wala am njàngaleem. mees naa wax ne xam-xam bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne sëñ bi da koo jëloon ngir di ci beesal. ñuy wax beesal dafa ñëw ngir doon beesal si njàngaleem lislaam, delloo si ko, yeesalaat xel yi, delloo siwaat leen ba ñu xamaat lan mooy lislaam, dégg ko waaye dund ko itam, di ko dund. xam ko bu noppi di ko dund muy feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seeni jëf. jumtukaay yi ko doon defe nag xam-xam daf ci bokk wala sax mooy da ca jiitu. kon jumtukaayu yar la ci moom, jumtukaayu beesal la ci wàllu diine ci. nekkoon jumtukaay yi itam boo xam ne da ci daan jaare di jihaad itam. jihaad bi mu doon def ak noon yi, jihaad la boo xam ne wax na ko ne nekkutoon jihaatu ngànnaay boo xam ne yëkkati ay ngànnaay di xeex ak ñoom, waaye jihaatu xam-xam la ak ragal yàlla. ndax wax na ko ci xasida ak yaa jublatan nga ba ñu wax naan yéen a ngi may tuumaal, yéen a ma génne ma wax ne man kat jaamu yàlla laa boo xam ne damay jihaat. mu ne loolu ngeen wax ne damay jihaat dëgg la, damay jihaat, waaye jihaat bi may def mooy jihaatu xam-xam ak ragal yàlla. inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. kon jumtukaay la boo xam ne moom itam bu mu daan jëfandikoo la ngir di ci xeex ak noon yi. kon mësta yëkkati ngànnaay, mësta lor kenn, mësta def kenn wala mu wax kenn lu mu war wax, waaye xam-xam te daan jaar ngir di liggéeyal yàlla, di beesal diineem ji, di jihaad ak noon yi. waaye sëñ Basiru tudd na ci lu bari ci soññe yi nga xam ne def na ko, soññi murid yi, soññi taalibe yi ngir ñuy jàng, di jàng xam-xam bu am njariñ te di ko jëfee. bind ci lu baree bari, yemul rek ci di soññee naan da ngeen jàng, da ngeen moytandiku réer ndax ñàkk jàng pexam seytaane laak koy ndëddloo xam-xam. da ngeen xam ne mooy kuutaayul seytaane ci kaw suuf ak yem wax ci soññee yëpp bari na lool. waaye moom li ñuy xam ne mooy noonu mu soññee ci jàngale, dafa jàngale moom ci jëm. jàngale na ca ba muy am jotug jàngale. bi mu demee ba amul jotug jàngale, samp na ay daara, samp ay nit ñuy jàngale. samp na suñ daam Abdourahmane Lo muy jàngale alxuraan, suñ maam Thierno di jàngale fële xam-xam, sëriñ Mbàkke Bousso samp na ko muy jàngale, samp ay daara yi boppam yoo xam ne moo leen sampoon ca cosaan.
yemu ca waaye taalifal ñu ay téere itam ngir njàng mi mën a yomb ci ñun taalif ay téere waxoon na ko ne li ma leen sant rek mooy ngeen jàng bu dee taalif yi ngeen war a jàng téere yi ngeen bëgg a jàng moom daa leen ko taalifal warlul naa leen taalifal leen téere yooyu nga xam ne mooy téere yi ngeen bëgg a jàng mu indi ko nag ci anam goo xam ne anam gu gàtt la te leer yomba jàng ci méthode boo xam ne itam yéeme na lool ba boo ci yaaree tàmbale ca da ngay daal di am ak ubbiku ci xam-xam kon loolu la waaye moom sëñ bi ci jëm ba ni mu fi jógee sëñ Mbàkke Buso dafa nett lu am solo wax ne sëñ bi mag bi mu fi jógee ci li ñu xam bàyyi fi dul rek ñetti mébét benn bi mooy jumaam ji ci Touba beneen bi ci topp mooy yéen a jum amoon ci dem Màkka aji Màkka beneen bi ci topp mooy mébétu taxawal daara ju mag a mag a mag joo xam ne jubluwaay lay nekk ci sàkkati xam-xam yi fu ñu mën a jóge rek bu ñu ñëwee mën fee jàng mu ne sëñ bi daal xamuñ jenn mébét wala jenn kii séem bu mu fi bàyyi loolu ñett yooyu kon daara ju rëy joo xam ne lépp lu waay bëgg a jàng ci xam-xamu lislaam xam-xamu sariya foo mën a jóge rek boo ñëwee fekk ko fi loolu nee na sëñ bi mébétoon na ko bokk na ci nga xam ne bàyyi na ko fi te yaakaar naa loolu ñi fi bàyyi ginnaaw bay nañ ci seen waar bu baax a baax xulafaa yi ak ñi nga xam ne ñoom la sampoon ñu daan jàngale wuut nañ ko ci sootal nañ mébét boobu itam sootal nañ ko bu baax a baax xam-xam ginnaaw bi dund na borom xam-xam yi gën nañoo tasaaroo Cheikh Mamadou Moustapha bay na ci aw laaj daan jëli ay borom xam di leen indi ci dëkk bi ñuy jàngale kenn ku ne xam na lim ci liggéey Cheikh Mamadou Fadal bi jumaa ji àggee ba ñu ubbi ko mu jël ab jàngalekat bu mag Alaaji Mbàkke Jaxate ku ne xam na ko sëriñ As Jaxate dañ ko yàlla sàmm jàngalekat bu mag boo xam ne ñu bari ci loxoom lañ jaar mbooloo mu bari jàng ci moom ni ko noonu sëriñ Abdoulaye kenn ku ne gis na liggéey yu mag yi nga xam ne def na ko ci dajaleel ñu ndonal sëñ bi ci wàllu xam-xam ak la ci aju ak daare kaamil ji seem bu mag bi nga xam ne taxawaloon na ko muy université bi nga xam ne moom masro la woon booba doon gisee fu sori Cheikh Mamadou Mourtada ak école yi nga xam ne tasaaranoo ci Sénégal gi yëpp Azhar Serigne Saliou moom bu ñu ci waxee mu xam ne moom li ñu gën a jege li am solo foofu muy Serigne Saliou nekk gi mu nekkoon yarkat waaye xam-xam ak ni ko sëñ bi joxe woon yitte boole ko ci am njàngaleem muy li war a jiitu amul jenn daara joo xam ne sëriñ bi daana ko taxawal daara yëpp nag loolu daara joo dem dana jël ab borom xam-xam bu mag boo xam ne bu ñu naw ab xam-xamam lay doon koo xam ne ku rafet xam-xam te mën a jàngale mu jël ko teg ko ca daara ja te loolu ñun am nañ ci ay firnde yu leer a leer ndax jaar nañ fa daara ju ne xamoon nañ ña fa nekk ak ka fa doon jàngaleek ay borom xam-xam ñoo fa nekkoon daan fa jàngale te loolu da cee bàyyoon xel bu baax a baax amul jenn daara dul da nga dem fekk fa ku fay jàngale koo xam ne moom wàllu xam-xam bi moo ko yor ba am na ci ñoo xam ne daara Sëriñ Saliou génn nañ fa waaye lépp lu nit di xam rek su ñu war a xam ci seen xam-xam dina xam nañ ko nekk ay borom xam-xam yu mag am na ci ñoo xam ne xam nañ leen kon loolu di lu am solo di ay bind yoo xam ne yu mën a teg loxo la di wane ne kon sëñ bi ndox li mu fi bàyyi woon mag ñi mu fi bàyyi woon ak njabootam gi bàyyi nañ du ñàkk ñuy wax ak mbooloo mi nag den wax loo xam ne lu xam-xam ne lu njàngale sëñ bi ci lañ koy tibbee mu nekkoon lu ko ñor lool itam xam ne booba la ci la yëf yi tàmbale woon yaakaar naa booba léegi amul genn gàmm goo xam ne jot na loolu dañ def yu mel nii loolu day wane yitte yëngu ci waaye am na yenn projet yoo xam ne sëñ Bass juñ am na lu mu ci juñ kon loolu dañ koy sant yàlla di ko ñaanal yàlla rek lim ci soobu ak fi mu ci bëgg a àgg yëpp yàlla àggaleel ko ko ngi del di leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Abdoulaye waxtaan wi leer na ci sëriñ Touba ni mu fonke woon xam-xam ak ni mu ci soññee taalibe yi ak li mu taalif ci ay téere ak li mu soññee ci boole xam-xam ak jëf ndax jëf ju àndut ak xam boroom du xam lam cee jële waaye xamit bu àndut ak jëf daanaka du am njariñ kon nag kon sëriñ bi leeral na kon ne sëriñ Touba ni mu soññee ci xam-xam soññee leen ci boole xam-xam ak jëf ñu gis ne ba tey kon ni ko sëñ Abdoulaye leeral la it mooy waa kër sëriñ Touba yépp ci foofu rek lañ tegoon seen tànk loolu moo waral tey université bu mag bii sëriñ Mountakha yëkkati te mu lekk loo xam ne sunu borom moo ko may sëriñ Touba mu wax ko bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul asa wal jahl wal kabadu
sëriñ Basiru leeral nañu ne sëriñ Mortada mii di sunu yaakaar foofee sëriñ Tuubaa soññee woon ca lam nekkoon sëriñ Saaliwu nekkoon ca loolu rek ci la nekk fas yéene di ko dundal ba tax na li nekk ci ay loxoom ak ñi aju ci moom dafa bëgg yoon woowu ñu tegu ci ba sëriñ Basiru leeral na sëriñ bi dafay wax ne bu sañoon daayira yi aju ci moom daayira bu nekk dana am daara ci biir ñu bañ a yem rek ci di daje waaye boole di jàngal ndaw ñi ak mag ñi nga xam ne seenum njàng soriwut ñu xam ne daayira bi daara day nekk ci biiram boole jàngale ak yare nga xam ne daayira bi ku ci bokk bu fekkoon ne sam njàng soriwut mën nga caa jànge ba lépp loo war a xam ci say farata nga xam ko loola sëñ bi de ci soññee bu baax loola it moo waral projet bu rëy bi di Ngabou nga xam ne mbokki taalibe yu bari yëg nañ ko ñu bari it seen jëf feeñ na ci bu wér a wér ñu ciy gën a soññ mbokki taalibe yëpp ndax kat sëriñ bi bu koy def ngir dimbale taalibe yi la ak gën a wattu ndono li ko sëriñ Saaliwu bàyyil loolu moo tax kon nag sëñ bi ni ko loolu yitteele képp ko aju ci moom loolu war na la yitteel lool képp koy sax ab murit foo mën a nekk loola boo ko déggee war na la yitteel nga xam ne sëriñ bi dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy ñëw Xelkom jaar fa jàng alxuraan ba mokkal bind kaamil mu yóbbu leen Ngabou wut ab jàngalekatu xam-xam teg fa mu leen di jàngal xam-xam ak bépp métier boo xam ne ni daan leen amal njariñ loolu lépp lu mu naan la ngir fas yéene ko faa def kon nag loolu sëñ Basiru leer na ko taalibe bi yëpp war nañ cee def yitte ñi ngi ñaan sëriñ bi yéeneem àgg li mu naal lépp sunu borom àggal ko ci daraje sëriñ Saaliwu Mbakke ñi ngi ñaanal mbokki taalibe bi yëpp yàlla na nu yàlla may nu fekkee ay déwén yu baree bari te lépp lu ñu ñaan ci màggal gi ak lépp lu ñu ci dund ci ay wàcci alxuraan ak ay xasida ak lépp lu ñu ci def rek yàlla na ko yàlla ful ci barkeb Serigne Touba daraje Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. sababu xaybati ya annallah arada an amala minhu jaha. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.